Sénégal, ragnou gaw ak borom 5 étoiles MSD l'homme idéal ni soutien ko dalal dimanche à partir de 18h petit diaspora TV 73 koko me borom 5 étoiles ni nena len ci identité sénégalais la waye tam ci sapole bi congolais la kon gay dina melni tok fuñ ba ni sang ba dal di rew ndax MSD général du ko ndaw tok dalal ko reuy da ngay dal di fétiyene a gay jox len ni soxla kep ko bëgg gis MSD xam kan moy MSD bëgg gis ay jaar jaaram top len ci sen émission bi nga xamté ni moy ciono modou ndax mom lañu fassiyene dalal kon gay a bientôt inshallah dimanche lay do